wala sëñ Mbàkke Jóob mu dikk mu ne ko Mbàkke taalal mu taal ne mu leer nañ mu ne ko Mbàkke fayal mu fay mu lëndëm këriis nee ne sëñ bi ne jàng leen yaa sayyidi yaa sayyidi yaa Mustafa yaa sannada ñu jàng ba yegg ci wa kaffa anni jumlata razaya bihi wa saaxali bihi masaya sëñ bi ne foofu la ko sama borom def kon koo xam ne nii lépp la ko sunu borom defal loolu mu yegg la wax jooju sax maanaam ànd ak lii waaye lu mat a xam la courant ba nekk na fa ay fan am bis courant coupé mu ne ci liggéeyam mu xëy suba ne nañ dindi lépp ndax man luy wax di ci génn defu maa moom nen mu dindiwaat courant ba mu set mu dellu ci patafooram daana waxit ni am na bis boo xam ne nii dafa doog di nettali ci tukkib géej gi ba yegg ci xiif boo xam ne da koo xiifoon xiif bu yàgg-yàgg ay fan yoo xam ne gisut lu mu jëfandikoo mu mel ne da koo def xaal mu ne na ñëpp togg indi ñu togg ëtt bi fees del muy seddale joxal diw daana waxit ne ajjana xajul ci àddina waaye lu mën a ñëw dina ñëw kon nag bis bi Seex Ahmadu Muntaxa woote ci ñetti yëf yooyu di zikrullah ak alquran ak xasayid te boo ko boolee muy lenn kon lépp lu ci waay mën a def ci bernde bu mu ko yéem bu mu ko xeeb ndax ni ko suñu soo waxee léegi rek bu ñu toggoon ba asamaan ak suuf lépp daje ci ñam du tax ñu dab ak ñetti yooyu yi bu fekkoon ne dañoo ñëw it fekkuñu fi dara loolu pas-pas yi maanaam wërta yëngu ndax loolu maanaam boole woon ak sëriñ bi mooy la Cheikh Ibra waxoon rek ba leen sëñ bi di dénk ci Tuubaa di leen xamal bu ëllëgee nu ñuy doxe bu mu tuddee ne bu ngeen amee njaboot nangam ak nangam Cheikh Ibra dana ko kon denc ci laa kon pas-pas boobu moo war a indi ñëpp yàlla na yàlla dimbale ba ñu yegg ci ak jàmm defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ba làq ci ngërëmam ndax dama naan sëriñ bi bu ko amee ni ñu ko bëggee rek alhamdulilah ñun li ñu bëgg am nañ ko di lépp nag sëriñ bi dafa am jëwriñ ju mat jëwriñ ndax sëriñ Xamsatu moom sëriñ Suhaybu bu fekkee ne sëriñ bi dafa jaarale ndigal li ci moom mu ànd koog magam ju baax Seex Moodu Xabaan sëñ Moodu Xabaan xam ne mooy sëriñ Xamsatu sëñ Xamsatu it mooy jëmmam mu doyloo ko sëñ Xamsatu nekk fi nekkal ko fi noonu rek leme kon liggéey bi lépp lenn la jëwriñ boo ko amee ci liggéey day yombal looy santaane ndax sëñ Tuubaa kat noonu képp la nose woon lépp lu ndaa deflu day wax ne waxal diw kooku nag mooy xool na mu koy defe sëñ Yuusu it di ko beral ak cant te it di xamal ñëpp taxawaayam ak diggamam ak Cheikh Ahmadou Muntaxa Cheikh Ahmadou Muntaxa da ko doyloo lool tama xam ci lu baree bari sëñ Yuusu it di koo xam ne nii yàlla cëral na ko waaye gisul ab cëram gisul darajaam fu ndigal jóge mu futti ko du yendal du fanaanal te lu ci nekk am na ay ndaw yoo ko defal waaye jëmmam rek moo ko ci doy kon loolu it lu mat a xam la ñu koy ñaanal gën a yàgg ak gën a wér yàlla na yàlla dimbale ba ñu yegg ci ak jàmm ñu ngi sant tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah tey sant mboolem ñi seqal plateau bi yëpp nag jërë ngeen jëf. ok jërëjëf ñuy sant bu baax sëñ Moustapha wax dëgg yàlla ci kàddu yu am solo yooyu
ak soññee boobu yi nga xamante ni dégg nañ ko. xam naa ne dinaa jox sëñ Saliou Ndiaye mu tëjal ñu ko ci xasida yi ni mu ñu ko ubbilee woon di fàttali rek ni ñu ngi ci waajtaayu bis bu màgg bu tedd bu am solo lool te ñor Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké muy bisub alxuraan zikrullah ak xasida. gis ngeen kuréel yi nga xam ne ñoo ko seq ñu di ko defee fii ci dëkk bu tedd bi di Touba ñuy sant bu baax sëñ Abdou Lahad Bousso ci turu Muxaddamatul Xidma di sant itam bu baax sëriñ Cheikh Khadim Mbacké bi nga xam ne moo fi teewal sëñ Mouhamadou Xabaan di sant itam bu baax sëriñ Bassirou Niass mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Maam Cheikh moom Sérif Assane nga xam ne ñoom ñëpp li ñuy yëngu ci ndigalu sëriñ Amdi Khadim mi nga xam ne mooy jëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall di sant nag bu baax sëñ Moustapha Mbacké moom sëñ Mahmadan nga xam ni wax dëgg yàlla ku gis taxawaayam ak teewaayam xam ne teewal na fi sëñ Hamzatou Mbacké mën na ko wuti itam ci lu bari. di sant bu baax itam jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah sëñ Youssou Diop nga xam ne taxawaayam ci comité de pilotage bi ñi muy liggéeyandool ñëpp xam nañ ko kon ñu xam ne nii rek la sëñ Youssou wax na sànq baat bi muy ku waaxu fëx jëm ci ngërëmal yàlla suñu borom dajeeg lépp lu mu bëgg kon nag ndigal laa ngoog ñu jëm ci tey ñaan suñu borom ci barkeb Cheikhul Khadim mu yeggaliñ ci ak jàmm ñu defe ko ni ko Serigne Touba diglee Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci bëggam ñu làq ci ngërëmal sëñ Touba te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéey Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. balaa may jox sëñ Saliou Ndiaye rek ma sant nag techniciens yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ak itam ñi nga xam ni itam nii kuréel yëpp laxasaayoo borom baas yeeg ñi ne ci togg yeeg ñi ne ci bernde yi ñu xam.